xamni fa tala kanaw la suñu mama waxane xamal xamal la xol xamal ko loolu bi fi day ku ne jakk kanam ko suñu bi xol ko suñu so bisu rek ni ko jabaani da xamni xamal la ko mu fa la fal ku ne fa xamal ku ne da ko gat ak rek da ko ku ñet da ko gu ñet da ko nekko amna xewal amna na tagge da ba tay lu ko meeda ta ko loolu kanam ko dafa suñu tawal xalif cheikh abdou bab ci bab la ak fi kenn ci war duggu ko foko jeppel amu res mine fada na ci baye ko ci waxu dakar bi wati dem nar ñew ci gar bi taxaw ma ñepp taxaw dal bi ko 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 nga mako na am dama dem bi ñu ci sun ko lu ci yalla da koy jaar yalla lay tagu yalla koy jox digal bi taxawé am xolof defu mu tok ma gitali bi war na bari jamm fi bi fan bi ko ñu sanu ci ben tamay ci gara dugg bi da ni saabara may xamal ni ma fu may ñew fa suñu amal xam mo yo suñu amal xam mo ju so fa fa mu ju jambar ñi tok ci suñu fa bu ñu tok ko ke fa fo re te ge tay ku ko bi sey da nga dem daam ndaw ke suñu amal xam wala kon ko ke do sanu fi bi da nga degul day yaatu am su bu yaatu rek ane bari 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 ci ñepp fi la seen maam nak seen tamba fek seen xalna kon no ko sañu wone wala na ko wisne len ñu ngi ñaan yalla yalla ci yak yak wat tari gi ci ala ci sam le ma xam la tax na ko xam war def ni ku fekk mo ci bokku lu ñu jottal rek na kenn rek na pass rek na xaraf bi da ko jël mo yo lo na so fa del ko tari gi ya bax ya ko ya yi ni nga so nak ak ñu ko lo ak ñu ko jappé no ko mista dal ko gul fa li ni kat am ben la su mu ngi sa seun sa bu dara xolu dara wutul talibi wutul mbolo bañu ko la ba bu lay day na wutul dara li ko la mo dal moy ci seun serif ne ko yaay ci bisiru no yaay ci sirno sala yaay ci yaay ci sunu sun tuba yaay ci ko sama bakke yaay ci sa bakke gala sala yaay ci la sunu mo bar tay yaay ñep bay na la li alam ci naam yalla bo ba tax yaay ci mo gi bax ni ala ñu ngi fakkal wa ngi ni tay lañ ne ko ko wala mom lañ ne ko ay gaay ala bi tole bi sama yi bu ko topale wax di nga am jam na ma jox dara fi do ni tole bari ko fi yenda bu gëni jittu ko rek ma bu gëni jittu ko rek la ñam suwon mom ñam na ko lay bari rek way ñepp ko gëga rek da ma bëgg gaara ni yëf tay auto yaw sox bolo mi serigne mon ngay sa la ñepp rek lu way mom cheikh omar sa mom cheikh fadda sa moy jëf nu yob islam di len ko nuyu moy assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh e deglu way deglu len soxnay soxnay deglu len neena mi ngi jital ci nuyo mi cheikh murtaqa mi nga xamne mo bi cheikh ahmed bamba khadim rasul tay di jël nuyo mu tedd bu sel di ko tek ci loxom Serigne Modou Guèye Sarr néna bu ñu nuyo Cheikh Muntaka nuyu nañu Islam bi yépp néna kon ci nuyo bobu lañuy duggal nuyo mbolem khalifa généraux yi ci Sénégal yépp Serigne Modou Guèye Sarr néna mi ngi jël nuyo jotaay bi nak diko tek ci loxo xaritam ko xamne seen digeenté ñoom ñaar mëne su ko wax ju lami dañu xarito won ñoom ñaar dañoo xarito won waye seññu bakke dafa ko dolli waye seññu bakke dafa dolli xarito ga lutax lool seññu bakke soxna lool dama wax ni moy seññu bakke soxna lool dama ko wax ni nga seññu mustafa basirul lomi da ko gis nga seññu mustafa basirul lomi duma leni tek na ko fuma tegul kenn duma na la tek na ko fuma tegul kenn waye deglu lu bax li malay wax ci mom waye deglu lu bu bax li malay wax ci mom doyna mo ko woro woro wor sama digeunte ak sama bop seigne mustafa basir lomi doyna mo ko woro wor sama digeunte ak sama bop doyna may sama digeunte ak nit ñi ma am doyna may sama digeunte ak nit ñi ma am lepp lu mu ma wax gem na ko te nangu na ko lepp lu ma seigne mustafa basir lomi wax gem na ko te nangu na ko doylo na ko te law te doylo na ko te lola
dama nak bolé na len gën na ma bëgg seen and ngeen jappanté ko lolu motax musuma jog mukk jëm ci señ mbacké té dikuma Touba jël ko ñu and ma ko ñu dem tay lolu motax señ Modou Guèye Sarr mi musta jëm ci señ mbacké mukk lolu dafa jaar ci señ Moustapha Bassirou lo ñu and ñom ñaar dem tay do ci mu ne duma dem nebo ci té jaaruma ci mom ci ñu and dem ci Cheikh Moustapha Karim mi fi nek ba fi ne ni du dem nebo ji mukk lolu dafa jaar ci señ Moustapha Bassirou lo ñu and dem ci Serigne Moustapha Karim mi fi nek Serigne Modou Guèye neena temps bi dafa xaw xat te guddi gi niko sekk dafa bari niko sekk dafa bari limay wax dal moy neena limay wax dal moy ñepp nañ wax ni alhamdullilah rabbil alamin ñun ñepp nañu delu wax ni alhamdullilah rabbil alamin neena buñu waxe alhamdullilah rabbil alamin ba nopp ñu ñaan Serigne Moustapha Bassirou lo mi kilifam bi ci bir ak kilifam gi ci bir ak mbollem ay bokkam yalla guddal seeni fan yalla na yalla guddal seeni fan te wërel seeni cieur te nangul len seenu liggey waye bu lolu jalle nak yeen talibey keur gi war ngeena sant yalla bu baax yeen talibey la Serigne Modou Guèye joxal dama day way wax ni ñaar yi bu ci nek sens la jam bu bëgg ak ci boromam jam bu bëgg ak ci boromam yalla dimbalé ko cheikhul murabbi bo xamné dara du yittéem ludul boromam boba talibé warna sant yalla ndax légui nga gis ku bëgg dem du gis ko ko meuna yobbu légui nga gis ku bëgg yobbo te du gis ku bëgg dem bang koy yobbu te ñaar yoyu dal di gakk amul ci kër gi talibé haqqan lañu talibé yim fi gis ay talibé deug talibé lañu nangami ate ngi ni mi ngi bokk ak yeen jotaay bi te damay joge fi di fekk Cheikh Moustapha fele ci Touba di len fekk ngeen di ma fa fekk te day joge fi di fekk Cheikh Moustapha fele ci Touba mu len fay fekk ngeen di ko fa fekk am solo serigne bi neena kon li am solo talibé war nañu sant yalla ba mu len tanale serigne yu mat ay serigne waye cheikh moustapha yeen war ngeena sant yalla bi len yalla bolé ak talibé yo xamné idhal muridu la yuridu abada khayra ridha ar-rahman haythu qasada kon serigne bi neena kon limu la daan wax ci sunu bokku naari rek danaka ñoom ñoy soñu seen bop buñu fi joggé nañu tambali waat wajj heure buñu joggé fi rek tambali waat nañu wajjal dewel ndax ñoom dañuy gis ne bis bi seen bis la lepp lo nek rek yaak ñoom yeena ko and waye lepp lu ñu nekkit ñoom ak yow ñeena ko and ndax lutax ñoom xam nañ ne Serigne Modou Guèye ak Serigne Moustapha lo dara doxul seen digënté ku ma bëgg defal sama bëgg ku bëgg jot Serigne Modou Guèye Sarr ci ma ngay xam dëgg day fexe ba am sëg bëgg yow sa doon gi loolu la ko wax léegi man mii doon waxtaan léegi loolu la ma doon wax dafa ma wax ne wa daru minam dañuy ànd ak man di dem boroxaat muy Serigne Abo bi nekk sagat bu boroxaat jugse daf ma naan sàkku waajal ñu ànd dem boroxaat waa kër Serigne Baara li ñuy def ci mbacké kadior ak programme yu bari dañ ma ci woo man mii di sàkk ma ne la waaye tey dina xamal ne jàppal ne bis boo mën a am jàppal ne bii moom dara benn jiitu wu ci sa bis li jiitu may waxtaan mu ne ma loo mën a am jàppal ne bisu sànnoosi bi sa bisu waajur la te dara jiitu wu ci say def ko comme say bis ni ma la ko waxee yéen samay njaboot waaye nim ñu ko waxee ñun ñii di njabootam waxee ko samay taalib bi waxee ko ay taalibeem waxee ko samay xarit wax ko ay xaritam wax ko samay dëkkandoo wax koy dëkkandoo noonu laa ko waxee naar yi nee na noonu la ko waxee naar yi toog lañu jàpp ci moom te loolu lañu jàpp ci yow
Je suis un peu plus de temps.